Hello, asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm benn yoon ci suñu chaîne YouTube bi ñuy jàngi anglais di leen fàttali rek képp koo xam ne ni abonné go da nga bëgg jàng anglais nga abonné ci chaîne bi da nga jàng anglais. Tey suñu jàngat ñu ngi koy def ci lu ñuy wax English verbs maanaam ay verbe ci anglais verbe buñ ko waxee moom mooy ay jëf lu mel ni ay daw wax yooyu noonu tey moom la ñuy jël moom la ñuy wax English verbs. Verb moom mooy loolu ay jëf ñu dem to run donc to run buñ ko waxee moom mooy daw waaw comme ngay def sport di daw donc to run moom mooy daw. Example, I can run 2 kilometers. I can run 2 kilometers donc moom mooy mën naa daw 2 kilomètres mën naa daw ñaari kilomètres waaw ñaari kilomètres mën naa koy daw. I can run 2 kilometers. I can run 2 kilometers. beneen bu ci tegu moom mooy to walk moom mooy dox ñu bàyyi ci xel ak beneen bi ñu wax to work moom mooy liggéey bii nekk lu muy signifier moom mooy dox. To walk moom mooy dox. beneen to sit down moom mooy toog donc toujours buñ defee ci kanam verbe bi buñ ci defee ci kanam to moom mooy wane ne verbe bi jëfandikuñ ko dañ ko gis léegi buñ ko jëfandikoo ni muy mel. Example, donc bi amul to ci kanam mu nekk sit down here buñ ko waxee moom mooy toogal fii sit down here. wala nga nekk sit down there toogal fële waaw sit down here toogal fii sit down moom mooy toogal here moom mooy fii sit down here. beneen bi ci tegu moom mooy to write donc to write moom mooy bind waaw nga jël big bi di bind waaw moom la ñuy wax to write booy bind loolu la ñuy wax write. Example, I want to write a letter to my mother. I want to write a letter to my mother. I want to write a letter to my mother. Dama bëgg bind sama yaay benn bataaxal wala dama bëgg bind benn bataaxal sama yaay. I want to write dama bëgg bind a letter to my mother benn bataaxal sama yaay. I want to write a letter to my mother. ñi dem to paint donc am tëbi dañ koy lire to paint moom mooy comme peinture waaw nga jël sa mur bi di ko peinture sa lal bi yooyu donc peinture loolu ngay def effort boobu di peinture moom mooy to paint. Example, my room needs to be painted. My room needs to be painted. My room needs to be painted. sama néeg laaj na peinture maanaam sama néeg peinture bi dafa yàqu waaye laaj na peinture donc loolu lay signifie my room needs to be painted donc bu la neexoon nga ne my bedroom ba tey baax na mooy néeg ba tey waaw. beneen bi to sing donc to sing buñ ko waxee moom mooy way comme lu Wally di def Youssou Ndour di ko def effort boobu donc di way loolu la ñuy wax to sing. Example, singing is not my cup of tea. Singing is not my cup of tea. Singing is not my cup of tea. donc way du sama affaire donc loolu lay signifier way du sama affaire waaw way du samay mbir ba tey singing is not my cup of tea. Hey, can you sing? No, singing is not my cup of tea. donc way du samay mbir wala du sama mbir. beneen bi to see moom mooy xool ñi bàyyi xel ak beneen bi am na bu tudd see moom mooy firi géej mer. I don't see your car. I don't see your car. gisuma sa oto donc gisuma sa oto wala sa woto. I don't see your car.
I don't see you gisuma la de ngay seet nit ki ñëw ba ci station nga ne gisuma la de I don't see you. beneen bi listen to listen du listen mais listen to listen te bi kenn du ko lire donc to listen mooy déglu to listen. Example, don't listen to him don't listen to him bul ko déglu loolu lay signifie waaw comme am ki ñëw di wax ak moom rek nga ne ko bul ko déglu de dañuy wax du dëgg. don't listen to him don't listen to Musa bul déglu Musa. I don't listen to the news ou bien I don't listen to news dama déglu information. to hear moom mooy déglu moom mooy dégg donc to hear moom mooy dégg waaw. Example, I can't hear you moom mooy I can't hear you moom mooy dégguma la donc I can't hear you buñ ko waxee moom mooy dégguma la I can't hear you waaw. I can't hear you donc nga ne ko ndax mun ngaa wax ci kaw could you speak loud. beneen bi ci tegu moom mooy touch moom mooy laal touch waaw comme ça nga laal bi ak loxo donc touch laal. Example, don't touch anything here donc bu la neex nga ne don't touch anything here ba tey moom mooy bul fi laal dara wala bul laal dara fii bul fi laal dara don't touch anything here don't touch anything here bul fi laal dara. beneen bi moom moo nekk to tell buñ ko waxee moom mooy nettali waaw maanaam nit lu wax la nga ne moom dama moo wax lii wala moo ma ko nettali donc moom mooy to tell. Example, don't tell it to anybody donc bul ko wax kenn lay signifier bul ko wax kenn don't tell it to anybody bul ko wax kenn waaw loolu lay signifier bul ko wax kenn don't tell it to anybody. To drink buñ ko waxee moom mooy naan donc to drink moom mooy naan. ñu dem I don't drink strong tea du may naan ataaya bu foor. I don't drink strong tea du may naan ataaya bu foor bu la neexee ko I don't drink strong coffee du may naan ataaya bu café bu foor wala I don't like bëgguma naan. ñu dem beneen to buy donc to buy buñ ko waxee moom mooy jënd waaw to buy jënd. I don't buy anything I don't buy anything jënduma dara I don't buy anything waaw nga jógee marché bi rek waaye loo mu indaale nag waaye I don't buy anything jënduma dara bu la ne foo ko bëggee wax jëndaluma la dara I don't buy anything for you jëndaluma la dara waaw I don't buy anything for you. beneen bi moo nekk to sell buñ ko waxee moom mooy jaay to sell jaay moom mooy jaay. ñu dem exemple Ali wants to sell his car Ali wants to sell his car Ali dafa bëgg jaay otoom bi
Ali wants to sell his car. Ali wants to sell his car. Ali dafa bëgg jaay otom bi. Donc Ali wants to sell his car. Fekkee ma bëgg jaay ma ne I want to sell my mobile phone. Dama bëgg jaay sama téléphone. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Again, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. Di leen di jaajëfal guys ci seetaan bi ak déglu bi. Di leen di fàttalil bu leen fàtte képp ko xam ne abonné go da nga bëgg a jàng anglais rek abonnel fii. Ngeen koy partager ci mit ak xarit yu nga xam ne bëgg nañu mun anglais. Aywa guys, see you in another class and take care of yourself.